الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si leen ci alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ci ajuma gi nga xam ne fekkee waat nañ ko te ñaan suñu borom ñu yàgg ko fekke di sant yàlla bu baax doole sa lañ ko doon sant fas yéene di ko génn ci waxtaan boo xam ne day jëm ci li nga xam ne ci moom la ñuy yëngu muy njàngum alquran ak ban taxawaay la jullit bi war a am comme ni ko oustaz waxee léegi ban taxawaay la jullit bi war a am ci alquranul karim ndax alquran moom mooy suñu discours buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul mooy li nga xam ne lépp lu ñuy jëf ci diine moom moo war a nekk suñu marja bu njëkk mooy masdar bu gën a rëy ci masaadir yi nga xam ne jullit bi am na loolu alquran kon alquran boobu jullit bi war na saa su ne muy xam li nga xam ne moom la si yàlla dëxëñ comme ni ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala waxee inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin alquran bi moom mooy ginde ci yoon bi nga xam ne moo gën a jub kon liñ ciy déggee mooy nit ki mënta am njub ci dundam mënta jàpp dara bëgg see gindeeku bëgg see jëlee njub ludul alquran doomu ngay jàpp ñu ko imaam Ali waxew alquran ci xadis yonent bi ku ci àttewoo di nga am sawar ku ci nit loolu nga am leer ku ci jàpp nga ci li nga xam ne moo lay woom nag jëmale ci ngërmande suñu borom moo tax yàlla waxal ko boppam ci suratul Isra ne alquran bi mooy ginde si yoon bi nga xam ne moom moo gën a jub kon suñu borom bu dogalee ngeen bokk ci ndaw ñi nga xam ne da ngeen cee teel a tàbbi seeni waajur xam nañ njëriñ bi ñu teel leen indi ci daara ji ngir ngeen jàng alquran googu noonu yëg leen ni am ngeen lu rëy ndax ni ma koy waxee sax jour am na ku dund ba dee te benn araf alquran ñëwul ci boppam te loolu ku ne xam ne ni am musiba am na ci yàlla musal kon góorgóorlu lañ ci bu baax lu nit di xam ak lu nit di jàng ci kaw suuf ak xam-xam bu mun a doon nañ ko bind ci arabe nañ ko bind ci anglais nañ ko bind ci français alquran mooy li ci gën jullit bi war naa mun a ñàkk lu ne ba mu des alquran karim lu ne mën na bañ a wàllu si dundam ci wàllu xam-xam ba mu des xam-xam bi nga xam ne moom la suñu borom tëral mu nekk suñu mën-xër bi nga xam ne si lañu war a jaar pour jub moo tax yàlla wax kon li ñu war rek mooy ñun ñëpp ñu fexe jeexal suñu dund ndax bari na ma boo xam ne ba waxtaan ak moom danaan la bu démb doon tey damay jeexal sama dund ci daara ji ngir lan ngir ma am xam-xam bii nga xam ne mooy yëwanal sama fii ak fa ma jëm am na xam-xam boo xam ne fii rek la ma defaral fii ci kaw suuf mënta àgg fii war laa waaye alquran mooy li nga xam ne dina yëwanal sa dund fii yëwanal sa dund fii nga xam ne fa nga jëm boo ko xamee ñu jëfee moo tax yàlla suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci njëriñ yi nga xam ne dëxëñ na ko ci biir alquran ba noppi mu wax ko yonent bi xam nga ku nekk mën nañ sikki sàkk ci ay waxam mën nga ne diwa wax est-ce que dëgg la wala du dëgg waaye yàlla kenn du sikki sàkk ci ay waxam kàddu yàlla xam na la sant sami'na wa ata'na man la kàddu yàlla sant wa man asdaqu min allahi qiila yàlla ma ko wax wa man asdaqu min allahi hadisa yàlla ma ko wax kenn gën te dëggu yàlla kàddu amul sax muy gën a mën a dëggu si wàllu kàddu kenn gën te dëggu yàlla si wax alquran mooy li nga xam ne buñ ci jàppee mu yëwanal suñ dund waaye alquran mooy li nga xam ne buñ ci jàppee jàng ko jëfe ko mu teral ñu fii teral ñu fii jëf yéen di wax na si benn hadis iqra alquran fa innahu yaati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi alquran bu ëllëgee day ñëw xool ñi nga xam ne ñoom la
ñoom ñoo sàmmante woon ak moom ñoom ñoo faslante woon ak moom këllëre yawmal qiyaam mu dikk di leen romb ci seeni rëcc yi nga xam ne defoon nañ ko alquran nekk seen avocat seen diggante ak seen borom di leen layal. alquran mooy li nga xam ne it moom rek mooy fi ñu yéeguwaay ci darajaat yi nga xam ne suñu borom def na ko ci àjjana. maanaam ku nekk sa kër bi nga xam ne fa nga war a dëkk ëllëg yawmal qiyaam ci àjjana alquran mooy waruwaay wi nga xam ne moom ngay war pour nga mën a àgg foofu nga xam ne foofu nga dëkk yéen ci moo ko saxal yawmal qiyaam dañuy wax alquran day ñëw ku nekk boo taxawee dañ lay wax iqra warattil kamaa kunta turattil fi dunya jàngal nga toftale comme ni nga jàng comme ni nga doon jàngee ci kaw suuf ba nga nga toftale ko comme ni nga ko doon toftalee ba nga jàng ci kaw suuf warattilil qur'aana tartiila loolu la suñu borom di sàkk ci yow su ko defee boo defee loolu yàlla ne fa inna manzilatuka inda aaxiri aayatin taqra'uha sa manzila sa wàccuwaay mooy aaya li nga xam ne moom ngay mujjee jàng ci lii nga xam ne moom lañ la sant nga gis gars yi commencé ak seen baat yi neex ñuy jàng bii ñuy jàng bii ñuy jàng bii yàlla nañ yàlla boole si ñi nga xam ne dañuy jàng kaamil jóg. alquran bokk na si li nga xam ne dinañ ko defal fii ci kaw suuf nga xam ne fii la ñuy dund suñ borom subhanahu wa taala nee na wa iza qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati hijaban mastura yàlla nee na boo jàngee alquranul karim di ko jëfe yàlla dina def kiiraay boo xam ne mooy dox sa diggante ñi nga xam ne gëmuñ yàlla bépp pexe di noonu bépp pexe boo xam ne kii nga xam ne moom ngay jàppee noonu mu la koy fexeel boo ci bëggee mucc dëkkee di jàng alquran jarul ngay dem ci benn sëriñ mu lay ñaan wala mu lay defal looy takk déedéet saxoor rek di jàng alquranul karim te di ko settantal nag te it nag di ko jëfe damay faral di wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abdallah ibn Mas'ud ak yeneen saxaaba dañoo demoon ci suñu yaa Aysa di ko laaj lan mooy jikkoy yonent bi suñu yaa Aysa ne leen jikkoy yonent bi mooy alquranul karim kaana xuluqul quran nan ngay déggee ni jikkoy yonent bi mooy alquranul karim mooy lépp loo xam ne alquran digle na ko dañ ciy fekk yonent bi lépp loo xam ne alquran tere na ko doo ci fekk yonent bi te jullit bu nekk lii nga xam ne moom la yonent bi mel ak alquran noonu nga war a fexe mel ak alquran mooy tax digge yi nga xam ne suñu borom digge na ko ci wàllu xéewal ci wàllu aaraange ci wàllu kaaraange ak lépp loo xam ne suñu borom digge na ko ci alquran moom mun laa wuy si mooy tax lépp loo xam ne suñu borom tere na ko ci alquran ba noppi tere tëkku ëllëg yawmal qiyaama si loolu daje loolu nga xam ne suñu borom moom loolu la doon tëkku kon kii nga xam ne mooy jàng alquran saxoo di jàng alquran amul dara loo xam ne mun na bàyyee ko ci jaam ci ab pexe di dem ci moom ndax suñu borom moo koy aar ndax moom moo ko wax. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ci benn xadis ba léegi ñu ngi ci gënal alquran Oustaz wax na ko léegi yonent bi nee na alquran araf bu ci waay jàng araf boo ci jàng benn araf boo ci jàng yàlla da koy ful fukk araf boo ci jàng rek yàlla da koy ful fukk mu defal la ko fukki tiyaare te nee na waxuma leen alif laam miim araf déedéet waaye dama leen wax ne alif araf la laam araf miim araf imagine nga jàppee noonu kaamil bi yëpp xoolal ndongo li nga xam ne moom mu ngi jàng guddeeg bëccëg alquran xoolal ndongo li nga xam ne moom waxtu na alquran mu ngi ci boppam ñu koy woowee xaafis kon kooku ñaata tiyaaba la mën a am ci kaw suuf kenn xamul nu mu doon loolu alquran rek moo la ko mën a may yéen tamit nee na noonu la yàlla di fulee yool ak payu aji jàng bi nga xam ne mooy aji jàngkat bi nga xam ne mooy jàng alquranul karim bokk na ci gënal alquran ba tey suñu borom subhanahu wa taala mooy li ma wax léegi alquran dina ñëw di ràmm ay nitam waaye bokk na ci gënalu alquran mooy bépp balaa wala bépp jàngoro ak lu mu mën a doon suñu borom wàccee ko ci kaw suuf bokk na ci liñ ciy gën a saafara liñ ciy gën a gaaw a saafara mooy alquranul karim yàlla moo ko wax yàlla moo ne wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimin illa xasaara yàlla nee na dinañ wàccee ci alquran loo xam ne
mooy saafara lépp loo xam ne aw tawat la wala aw jàngoro la wala aw balaa la loo xam ne wàcc na ci kaw suuf alquran moo si gën a gaaw waaye nag alquran woo nga xam ne moom mooy saafara am na koo xam ne alquran du ko saafara waaye daf koy yokk xasaar mooy azzalim kan mooy azzalim mooy ki nga xam ne yoonal newu ci alquran ki nga xam ne mu ngi dëkkee di bokkaale suñu borom subhanahu wa taala ñi nga xam ne daaray alquran doxuñu ci seeni wàllu àtte ci kaw suuf du ci alquran la ñuy dellu seeni jëf du ci alquran la ñuy dellu seeni jëflante seeni diggante seeni doomu aadama cërale wuñ ci alquran ñoom seen bopp rek ak seeni yeneen i jëf te loolu dafa xaraam ci jullit nee naa leen jullit masdaram bu gën a rëy ci masaadir yi nga xam ne am na ko mooy alquranul karim moo tax alquran day sant ki nga xam ne deful diggante man boromam la ko war ki nga xam ne jëlul alquran takkoo ko boole ko ci dundam alquran kooku da koy yokk ak càmpute moo tax xatta ci suñu mbokk jinne yi nga xam ne suñu borom dogal na def na hijaab suñu diggante ak ñoom ñu ñuy gis te ñoom duñ leen gis ñi nga xam ne gëmuñu yàlla ci ñoom alquranul karim da leen di lakk gis nga wala yazidu zalimin illa xasaara ndax la ñoom dañoo bokk ci zalimin waxuma jinne yi gëm yàlla waaye jinne yi gëmut yàlla alquran da leen di lakk fu mu leen fekk ni boo tiimalee aw kawar ci xal ne ko xal yi di lakke noonu la alquran di lakkee di sonalee ni nga xam ne ay shayatin jinn ak shayatin insi yi nga xam ne laa yu'minuna billah yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi continué di wax ci alquran ba tey mu ne inna allaha yarfau bi hada alkitab aqwaman wa yadau bihi axarin gis nga li nga xam ne ñoo gëm yàlla suñ borom subhanahu wa taala jàpp bi ñu jàpp ci alquran doyloo ko suñ borom da leen di yëkkati ci alquran boobu noonu waaye li nga xam ne gëmuñ yàlla suñ borom da leen di gotti daaneel leen suufel leen ci alquran bi ba léegi wala yazidu zalimin illa xasaara moom la leen di difli ba léegi kon kay alquran mu ne na ñaari moo lay aar moo lay defal ay xéwal lii alquran rek moo ko mën waaye nag ba tey wala yazidu zalimin illa xasaara si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ci benn xadis mu ne inna alladi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baytil xali mu ne di nga xam ne daray alquran newul ci dënnam daray alquran mënut a génne ci ku dem yi jaar ci làmmiñam yi mu wax ko nee na kooku mu ngi mel ni kër bu raaf mu ngi mel ni bâtiment woo xam ne dañ koo tabax te kenn dëkku ci ñi ci sotti ay malikat yu mel noonu bâtiment boobu ak bâtiment woo xam ne dañ koo defar ba peinture ko karole ko def ci ay meuble ban moo la gënal ak ban ci ban ngay tànn pour dëkk mooy bi ñu defar defar léegi nag ki nga xam ne moom yàlla dogal na as dënnam alquran nekk ak ki nga xam ne dënnam daray alquran new ci ñu ngi mel ni ñaari bâtiment yi mooy bâtiment bi ñu defar ba mu mel na mu war a mel ak bâtiment boo xam ne kenn toppatoo wal iyaazu billah war na ci jullit bi ba tey comme ni ma ko waxee woon sànq léppam mu jiital ci alquranul karim léppam rawatina lu jëm ci wàllu jëflanteem diggante mag doomu aadama yi rawatina lu jëm ci wàllu diina jamono yàqu na yàqu boo xam ne lu ëpp ci nit ñi jël nañ leneen jiital walis alquranul karim lu ëpp ci nit ñi jël nañ leneen di ci àtte woo walis alquranul karim te suñ borom subhanahu wa taala waxoon na saa buñ demee ba jël leneen di ko teg ci kaw alquranul karim di àtte woo leneen nañ yëg ne jamono yooyu nekkatuñ ay jullit wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul zalimun fa ulaika humul fasiqun képp kuy àtte woo leneen lu dul alquran yëgal ni bokkaale kat mooy tooñkat nga ndax yàlla moo la sàkk moo garanti sa dund bi moo la lalal suuf si tàllalal la asamaan si jox la ngelaw li ngay nooyee ba noppi lépp loo xam ne yaa ngi koy xéwaloo si kaw suuf barki dem maa leen koy wax ginnaaw bi nga sante yàlla dañ ciy teg nit ki ndax xéwal boobu yàlla moo ko jaaral si nit ki waaye si yàlla la jóge di nga sant nit ki nag ngir jaaral ñu jaaree ci loxoom waaye yàlla lañ jiital ci cant yi te cant yooyu yëpp day delluwaat si yàlla léegi nag képp koo xam ne yaa ngi àtte wala leneen lu dul alquran te yàlla lii yëpp yàlla moo la ko yore moo la ko téel amul dara loo xam ne mënal nga ko sa bopp
suñu borom subhanahu wa taala moom moo garanti lii ba noppi nag nga jël yeneen atte yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko tëral comme suñu njiitu réew yi ñu koy defee jël leneen teg ko ci kaw alquran karim yi ci atte woo ñun amuñ ci benn responsabilité. yéen ci waxoon na Abdoulaye Mas yow waxoon na Abu Zarr al-Ghifari ak yeneen saxaaba mu ne sama ginnaaw dina am fitna bu rëy waaye bu ñu demee ba am fitna bi ñëw saxaaba yi ne ko bu fitna bi ñëwee naka la ñuy dundee mu ne ñi nga xam ne ñoo leen jiite topp leen lañ wax ndax ñoo leen ëpp doole te boo leen topp ñu fitnaan leen waaye nag na ngeen di dëkkee ñaan yàlla seen borom. nit ki am na loo xam ne comme tey suñu réew yi nga xam ne ci lépp lu ñu àttewoo ñu ngi koy àttewoo ci ay tëralin ak doxalin yoo xam ne ay nit yoo xam ne gëmuñ yàlla wala ay doomu aadama sax mais bu dee gëm nañ yàlla seen pas-pas rafetul ñoom ñoo ko tëral bàyyi ko ci mu wuteeg alquranul karim dañoo ñu ëpp doole buñ demee ci seen tribunal yi loolu lañ koy àtte nañ ànd ak ñoom ci loolu waaye buñ delloo ñun ci suñu mbir yi nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp moom suñu kër yi suñuy xeet ibaadaat ñu koy defee loolu buñ leen ci topp nañ ko jëfee ni ko suñu borom subhanahu wa taala digle loolu moo war julli moo tax buñ jaawante léeg-léeg nga dégg ñaan la moo tax àtte wala islam la moo tax defoo nii déedéet am na loo xam ne umara yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ñoom ñoo ko mën lu mel ni nit ki bu sàccee ñu war a dagg loxoom ñu nekk ci ay réew yoo xam ne boo fi daggee loxo nit gisuñu da ngaa jëfe kàddu yàlla waaye dañuy gis ni da ngay toroxal doomu aadama mel ni ñoom ñoo ëpp yàlla yërmande te yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama moo ëpp ki nga xam ne mooy moroom doomu aadama naan day dem doomu aadama am yërmande suñu borom amul kenn koo xam ne di nga ko def ci wàllu yërmande bu tëralee loolu islam bay na naa moo tax mu tëral ko ngir yëwal suñu diggante waaye bu ñu demee ba noppi suñu njiit yi gëmuñu yàlla gëmuñu loolu nga xam ne moom la alquran wax nañ leen bàyyi doxal ñoom suñu mbir àdduna bañ daje suñu borom subhanahu wa taala léegi nag ñun buñ delloo ci li nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp al muslimun ala shurutihim bés bu ñu demee ba am njiit boo xam ne méngoo na ak li nga xam ne noonu la jullit war a mel bu ñu àttee bu ñu yàlla dogalee mu gëm yàlla gëm alquranul karim su boobaa suñuy coono jeex wa imma ñun li ñu waroon def nañ waaye suñu pas-pas yi suñu doxalin yi suñu diggante ñun jullit ñi te suñuy pas-pas dëgër wér waxuma jullit boo xam ne day wuyoo jullit rek fekk jullit boo xam ne alquran la jiital ci lu mu mën a doon ñooñu seen diggante nañ ko doxal ci alquranul karim moo tax nga gis ci suñu réew mi sax am na ci dëkk yoo xam ne boo fa demee tey comme que ñoom fexe nañ ba moomal seen bopp seen lu bëree bëri nee na xamuñu luy dox ci capital bi ak yeneen dëkk yi waaye ñun suñu dëkk moom suñu dëkk su ndaw si dañ fexe ba suñu borom gërëm moom lañ fiy def ñooñu ñu ngi ci lu yàlla gërëm loolu nag suñu borom ñu ngi ñaan mu defal ñu ko mu dem ba law si réew mi yëpp waaye comme que lawagul nag doole ji fa mu ëppee ñooñu nanguñ topp yàlla nañ leen bàyyi lañ doon waaye li nañ fexe suñu pas-pas mu dëppoog li nga xam ne moom la alquran bi luy sabab ni jullit bi warul jël leneen jiital ko waris alquran warul àttewoo ci leneen suñu borom subhanahu wa taala moo ko moo ne huwa alladi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun fa amma alladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warrasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab suñu borom subhanahu wa taala moo ne yàlla moo wàccee si yow téere yi nga xam ne mooy alquran karim mu def ci biir téere yi ay àtte ay aayaat yoo xam ne aayaat muhkamaat aay yi nga xam ne ñooy àtte mooy aay yu ëpp yi nga xam ne ñoo wàccee ne bi yooyu nag ñooy ndawi téere ñooy umul kitaab yooyu ñooy yëwanal suñu diggante ñooy yëwanal suñu dund ñooy tax maalu te am ñooy tax kenn du tooñ sa morom bu ñaar ku loowee si borom wax na ci alquran fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul bu ñaar réeróowee ci ay kàddu ñuy ñaari jullit bu dee seen pas-pas rafet na nekkuñu ay naafeq comme naafeq yi nga xam ne ñoo doon dund ci jamono yonent bi nga xam ne da ngay gis koo xam ne ab jullit la mu joteel moromu jullitam au lieu wala mu joteel keneen koo xam ne sax ab kitaab yi la au lieu que mu dellu si alquran waaye xam na ni bu ñëwee moom moo tooñ moom moo nekkul ci dëgg alquran gis nga alquran mu maandoo xattaa yéefar bi boo ko tooñee boo ñëwee dañ jox yéefar bi la moom unsur axaaka zaaliman aw mazluuman yéen ki waxoon ne dimbali sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee saxaaba yi ne ko ñun de bu tooñee buñ ko tooñee xam na ni ñu koy dimbale mooy sotle ko fexe ba mu jot dëggam waaye bu tooñee xamuñu nan lañ koy dimbale mu ne ngeen xamante ni moom moo tooñ yéen ci àtt na see àtt yu bare yoo xam ne ku ñuy woowee jullit mooy jote koo xam ne du jullit waaye buñ ñëwee suñu borom subhanahu wa taala wàccee aaya wala yeneen ci bu delloo si alquran nga xam ne mooy wax yàlla day jox ki nga xam ne moo nekkul jullit bu dee moom moo am dëgg da koy jox dëgg bu dee jullit moo am dëgg mu jox ko dëgg lii lan lay feeñal mooy
adaala xëst di nga xam ne mu ngi ci alquran lii ci alquran rek la koy fekk te loolu doomu aadama jotewu ko ba di ko soppi yonent bu ko bëggoon soppi te du ko mën saxaaba bu ko bëggoon soppi du ko mën ndax lan laa yaatihi al-baatilu min bayni yadayhi wa laa min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid alquran neen caaxaan ay xuraafaat yoo xam ne moo tax yeneen téere yi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon loolu du dal alquran innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun ndax yàlla moom moo wàcc alquran te moom moo koy wàcc moo tax daray caaxaan mënut a dugg ci biir alquran am na ay yoo xam ne day wàcc di fàttali yeneen bi loo xam ne amaan na fàtte woon na ko bi iznillah am na ay yoo xam ne bu wàccoon ci man wala mu wàcc ci yow wala mu wàcc ci keneen di nga ko jéem a nëbb xoolal li nga woon diggante yeneen bi ak Zaynab bint Jahsh yàlla wàcce aaya ci alquran ne yeneen bi yaa ngi nëbb loo xam ne wa tuxfii fii nafsik ma Allaahu mubdiihi yaa ngi nëbb loo xam ne sa borom dina ko feeñal allahu akbar lii bu doon man la dinaa ko nëbb waaye yàlla garanti ñu garanti alquran moo tax dafa yéen ci pas-pas bu rafet boo xam ne lépp lu wàcc donc comme ni ñu ko waxee woon bu doon Faatima mi nga xam ne mooy doomu yeneen bi moom moo sàccoon ma dagg loxoom gis nga pas-pas bu dëgër boobu mu amoon pas-pas boobu la amaat moo tax benn aaya amul benn aaya boo xam ne yeneen bi nëbb na ko wala denc na ko lépp la ñu leeralal ba mu leer nañ ndax lan du wax yàlla la moo tax yàlla mu garanti téeréem bi léegi nag mu ne wàccee na ci alquran bi aaya yoo xam ne ay muhkamaat la aaya yooyu si la ñu àttewoo mu am ay mutashaabihaat dañ koy firee ñaari firi dañ koy firee lënt gi ci kam la ci yàlla déedéet ci ñun dañ koy firee yinduroo léegi mu ne yooyu nag am na ci yoo xam ne allahu taala a'lam bi muraadi yàlla moo xam lam ci nam yéen tamit lim ñu firi loolu dañuy jàpp liñ gën a soxla nga xam ne suñu dund gi moom lañ ci gën a soxla yéen tamit firi nañ ko ba mu leer nañ am na yoo xam ne am na ay asbaabul nuzul yi nga xam ne dafa am lu tax mu wàcc nga xam ne xew-xew mooy xew ñuy déglu suñu borom subhanahu wa taala mu wàccee si aaya mu leeral am yoo xam ne benn xew-xew amul waaye suñu borom moo koy wàccee yeneen bi leeral ñu léegi nag mu ne li nga xam ne gëm nañ yàlla gëm yeneen bi ñoom dañ àtte woo yem ci muhkamaat yi nga xam ne lënt na si ñoom ñu maandu ci ndax alquran yàlla li nga xam ne moom moo ko wàccee moom moo xam léppam waaye nag ñun li nga xam ne amal nañ ci soxla amal nañ ci njëriñ li nga xam ne mooy yéwénal fii ak fan jëm loolu moom yeneen bi leeral na laataa mu fiy jógee laataa mu dem laataa mu yëg ci rajo aala leeral na lépp amul dara loo xam ne bàyyi na kon lënt mu am ci alquran lu ñu leen tiit amaan na mën na maa leen su ma demee ci ustaas mu leeralal ma ko mën na maa leen su ma demee ci mudir mu leeralal ma ko loolu leen tiit ci man la ne waaye loo xam ne lënt la woo xam ne mënuñu koo leeral ba ilaa yawmal qiyaama te ñu soxla ko ci suñu dund loolu amul ci alquran bàyyiwul dara moo tax mu ne am na ay muhkamaat Ibn Abbas doon wax muhkamaat mooy mufassilaat yéen yàlla muy wax ci alquran ba tey mu ne seetantal leen alquran bu baax luy wane ni doomu aadama fentu ko luy wane ni doomu aadama kergewu ko du ay xalaati doomu aadama comme nga xam ne yenn téere yi ay doomu aadama ñoo koy bind boole ci seeni aara seeni gis-gis loolu amul ci alquran mu ne boo leen seetantalee alquran bu baax di ngeen xam ne jógewul ci keneen ku dul ci yàlla afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayrillah la wajadu fiihi ixtilaafan kasiira mu ne boo leen seetantalee alquran boo leen seetantalee alquran bu baax bu doon dafa jóge ci keneen ku dul yàlla di ngeen ci fekk ay wuute yu baree man ay tanaaqudaat ñu amul ci alquran tanaaqud ci waxu doomu aadama nga am waaye du am ci wax yàlla bu doon doomu aadama moo ko bind dina wax ni ba si yàlla wet di waat boppam moo tax xattaa naasix ak mansuux yi nga xam ne ñu ngi koy wax sax ci biir alquran yi nga xam borom xam-xam yi nga xam ne nee nañ ci alquran nangu nañ ko alquran ci biir alquran waaye leneen bu dul alquran mënut a mansuuxal alquran te seen day gën a dëgër léegi nag suñu borom subhanahu wa taala bëgg na leeral ni alquran jógewul ci keneen ku dul ci moom moo tax mu ne boo leen ko seetantalee bu baax di ngeen xam ne ci yàlla rek la jógee bu jógewul ci keneen ku dul yàlla di ngeen ci fekk ay ixtilaaf ay wute yu baree wute yoo xam ne xam-xam du ko la comme ni nga xam ne bu ñaari yàlla amoon
nga xam ne nee na bu ñaari yàlla amoon dañuy xëy rek yàq isan la fasadata bu la ñaari yàlla ñoo am dañuy xëy rek benn yàlla bi ne tey moom daa war a taw beneen yàlla bi ne déedéet tey moom daa war a naaj ñu xëccoo bu ñu xëccoo rek boobu moo tax vent bi kenn moo ko mën a yor moom moo koy dawal mooy suñu borom subhanahu wa taala léegi nag ni benn la yàlla amee noonu la alquran bi jugee ci kenn foofu moo tax doo ci gis tanaawu doo ci gis ay ixtilaafaat yoo xam ne ixtilaafaat comme ni mu ko waxee ixtilaafan kasiiran lay doon ixtilaaf yu bëree bëree bëri da nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo ko waroon jëlee dañ ci am problème kon suñu borom du deñ di ñu leeralal alquranul karim di deñ di ñu leeralal liñ ci war a jàppee beneen bi li ñu leen di soññee mooy di ko soññee jullit ñëpp tàmbalee suñu bopp mooy ñu bañ a gàntaay alquran ñu bañ a gàntaay alquran yeneen bi mu ngi wax ci alquran mu ngi wax ci benn hadis te aay bi la doon firi wa qaala rasul yaa rabbi inna qawmi taxasu haada alquran mahjura nit ñi de gàntaay nañ alquran bi mooy lu ëpp lu ñu dal tey si jamono ji bàyyi fi alquran di àtte way nañ àtte mu ne samay nit demoon nañ ginnaaw alquran wan ginnaaw alquran mooy li ma doon wax sànq jullit boo xam ne amul dara loo xam ne intéressé na ko ci alquran du ci yëngu biiram bi du ci yëngu bitteem loolu musiba la yàlla nañ ci yàlla musal yeneen ci wax na ci benn xadis ëllëg yawmal qiyaam yàlla dina ko ne maag sa nit ñi am na ñaari mbir yoo xam ne dañ ko réglé muy baytul mahjur muy masajid baytullah ak quranul mahjur kër yàlla woo xam ne dañ koo dëgg wan ko ginnaaw néew yàlla mooy jàkka yi nga xam ne lu ëpp ci jullit ñi amatuñ ci yitte ñeneen ñi am nañ ci yitte waaye dañoo mujjee nekk ay masjidu giraar mooy sunna nam fa waroon dundee du fa dundee kàddu yàlla nam fa waroon jógee du fa jógee nañu waroon jiitalee yàlla ci mbir yi politique daal di ciy dugg jàkka yooyu lu mu rafet daanaka moom ak kër yi nga xam ne dafa koo bëri solo ñoo yem alquran tamit boo xam ne dañu koy jël meublé moo xam ne dañu ko teg ci kanam oto bi bàyyi ko noonu moo xam ne dañu ko teg ci salle bi ci bibliothèque bi bàyyi ko noonu duñ ko jàng duñ ko jëfe di jëntuñ ko xooluñu ko alquran boobu bu ëllëgee ñi nga xam ne ñoom ñooy dundee ñaari mbir yi muy jàkka ji nga xam ne dundaluñ fa kàddu yàlla wa annal masaajida lillah falaa tad'uu ma'a allah ahadan léegi nag jàkka ji nga xam ne dundaluñ fa sunna dundaluñ fa kàddu suñu borom ak alquran boo xam ne dañ koo wan ginnaaw dañ ko fay ay jullit yoo xam ne xam nga dama koy gis léeg-léeg nga dem ci suñu kër yi fekk saa boo xam ne dañ faa def ñaar ba ñett kaamil yoo xam ne ab moobul dong la duñ ko jàng duñ ko jël nga gis borom oto boo xam ne day jël kaamil teg ko ci kanamam moo xam sëriñam moo ko digalee dina ko aar déedéet wax nañ ko sànq boo koy jàng wa izaa qara'ta alquran ja'alnaa baynaka wa bayna allaziina loolu la waxoon kon jàng moo tax ñuy wax léegi nag koo xam ne dafa jël kaamilam teg ko ci kanamu oto moom yaakaar ne teg kaamil bi ci kanam oto bi dina ko aar du ko aar de bu moytuwul sax bu oto bi di moxoñ moo kaamil bi ñooy am loolu taxul ñuy wax ay xuraafaat la yoo xam ne kenn xamul lan moo fii jàkka joo xam ne tamit noonu lañ koy defee moo xam jumaa yoo xam ne tamit politique pas-pas bu baax bu sellu lalu ko jàkka yooyu tamit lu sóoróori kawe lu mu rafet bu ko kenn tuddee néegu yàlla dafa nekk jàkka yàlla bañ na ko danaa jeexalee néegu yàlla kon kay néegu yàlla turu yàlla néegu yàlla lu yàlla bëgg néegu yàlla lu yàlla gërëm loolu moo ko war a am bokk na ci mel yi nga xam ne kii di jullit bi war na koo melowoo ba tey ci alquranul karim mooy ni ñu ko waxee woon sànq lépp mu delloo ko ci alquran xadis bi yeneen imaam Ali mu ngi ko jëlee seen bi xadis bu gudd la waaye dafa am ay alfaaz yi nga xam ne moom lañ ci soxla mu ne yeneen ci moo waxoon dégg naa yeneen ci muy wax ci benn jotaay mu ne ala innaha satakunu fitnatun fa qultu mal maxraj minha ya rasulullah qaala kitaabullah imaam Ali nee na yeneen ci doon waxtaan benn bés mu ne fitna bu rëy dina am sama ginnaaw mu ne ma laaj ko naka la ñuy def ba génn ci fitna boobu mu ne téere yàlla bi jàpp leen ci téere yàlla bi mu ne lan moo tax ñu jàpp ci téere yàlla bi yeneen ci ne ko fiihi naba'a man kaana maa kaana qablakum wa xabaru maa ba'dakum wa hukmu maa baynakum wa huwa al-faslu laysa bil-hazli man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah wa man ibtaghaa al-hudaa fi ghayrihi adallahu llah wa huwa hablullahi al-matiin wa huwa az-zikru al-hakiim wa huwa as-siraatul mustaqiim allahu akbar
lii rek doyoon na ci ñu war a jàpp alquran yéen tamit ne fitna bu rëy a rëy dina am sama ginnaaw Imaam Ali ne ko naka la ñuy def man maxraj min naka la ñuy def ba génn ci fitna boobu yéen tamit ne ko téere yàlla bi rek lan moo tax mu ne téere yàlla bi xabaar ña leen jiitu woon mu ngi ci ay sharqu man qablana mu ne xabaaru ña nga xam ne ñoo leen jiitu nga xam ne fañ jaaroon ña texe ci ñoom fañ jaaroon ba texe alquran mu leen koy nettali ña texee ci ñoom fañ jaar ba texee di alquran mu leen koy nettali loolu nag mën ngeen cee waaroo mu ne xabaaru ñay mujjee ñëw yéen saxaaba yi nga xam ne yéen ñooy yeneen am wa nga xam ne yéen a ngi dund ak yeneen tamit léegi ñay mujjee ñëw nag seeni xabaar it mu ngi ci ña ca nar a texe ak ña ca nar a texee moo tax yeneen tamit doon wax ne mujjub jamono day mel ni rido woo xam ne comme tey suñu jamono ji ñuy dund yeneen tamit daan na ko gis mu ne suñu borom su ma koy wax day mel ni dama taxaw ci buntu néeg bi adduna bi suñu jamono ji mooy néeg bi mu molil ma rido bi ba gis li ci adduna bi yëpp lii moo tax ngay gis ay ahadis yoo xam ne day mel ni yeneen tamit tey la ko wax tey ay ahadis yu bare bare yoo xam ne saxaaba yi bu ko yeneen tamit doon wax day mel ni day lépp duñ comprendre ndax amul ci seen jamono jooju léegi yeneen tamit mu ngi préparé seen jamono ji nii mu wax ci hadis yoo xam ne waaqe ala koy dëggal moo tax mu ne am na xabaar ña leen jiitu am na seen xabaar ak xabaaru ñi nga xam ne ñooy mujjee ñëw mu ne boobu moo baa baynakum seen àtte yéen jullit ñi luy dox seen diggante ginnaaw liy dox seen diggante ak yéefar yi waaye liy dox seen diggante yéen seen biir seeni àtte muy ci alxuraan mu ne képp koo xam ne bàyyi nga alxuraan képp koo xam ne bàyyi nga alxuraan yàlla xam nga ci ban xaaj la lay boole ci ñi nga xam ne dañoo fetteerlu ci ñi nga xam ne dañoo def taxaddi suñ borom subhanahu wa taala képp ku ko bàyyi moo tax mbokk yi ñu moytu di bàyyi alquran wala di jël leen di ko jiital ko walis alquranul karim mu ne wa man ibtaga al-huda fi ghayrihi adallahu Allah képp koo xam ne sàkku nga njub walis alquran nee na yàlla dina la sant ndax alquran mooy hablullahi matin mooy zikrul hakim njub amul fenn foo xam ne nit mun na ko faa jëlee lu raw kitaaballah lu raw alquranul karim feneen foo dem di fa sàkku njub doo ko am ci alquran rek bal sax alquran moo lay leeral moo tax benn borom xam-xam doon na wax ni alquran mun nañ ci istinbaatee lu ne lii nga xam ne moom la ñuy defar ci wàllu saay lépp mu ngi ci biir alquran doon na dem ba wax ni sax xattaa booy wëy bëgg a xam uslub bi nga xam ne moom boo ko utiliser say wëy neex jàngal alquranul karim te loolu feeñ na alquran ni muy riimee ay waxam amul lenn dañuy faral di wax ni sax mokkal ay nas moo gën a jafe waaye alquran moom bokku si bal sax buñ bëggee téere yi ñu mun koo jàng mun koo gaaw a mokkal dañ koy wëy def ko ay bëy wëy ko waaye alquran mu la dun nag suñ borom subhanahu wa taala moo ko programme noonu wala saari li mel ni innahu comme tey waroon jàng yaa ayyuhal mudaththir xoolal ñu koy riimee la ak seen bi yoon jàng fan ñu koy riimee noonu ngay toppee alquran ba mu jeex loolu suñ borom subhanahu wa taala moo ko programme noonu beneen xam-xam bu waay soxla mun na koo bal loolu ci alquran moo tax nga gis koo xam ne dafa jàng alquran génnee ci li nga xam ne mooy wàllu tëbb mooy wàllu médecine nga gis koo xam ne day jàng alquran mun cee defar kër nga gis koo xam ne day jàng alquran mun cee defar gaal xataa yonent yàlla moom suñu borom subhanahu wa taala ba mu koy digal nga defar gaal yonent yàlla moom musul nekk menuisier waaye suñu borom moo ko wax mu defar gaalam ba noppi teg ko ci ndox mi muy daw ci ndox mi di dalee tur yàlla bismillahi majraha wa mursaha lépp yonent yàlla daaw la bu ko yi mu doon defar suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax lépp a ngi ci biir alquran kon balaa ñoo guddal ci tënk ak ci gàttal daal nañu xam ne suñu dund mënuñ cee am luy jëriñ mukk te jëleewul ko ci alquran nañ jiital alquran ci suñu lépp nañ jiital alquran ci suñu lépp yàlla moo ko wax de yonent bi ci naan yonent bi mooy ki nga xam ne moom maa ngi tudd Aliou Hawa ku jàpp ci alquran jub ku ko bàyyi réer kon nañu jiital alquran ci suñu mbooleem xeetu jëf beneen bi ngeen góorgóorlu ci jàngin bi jàng bi nga xam ne moom la ñuy jàng alquran ngeen góorgóorlu si loolu moom pour ndongo daal lépp la alquran
yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon soññ ci saxaaba yi ñu koy jàng bu jub. arab ñi jàng arab dañ xam li may wax bëri na ci baat yoo xam ne boo yàqee ni nga ko war a waxee ma xaar yow boo ko defut na nga ko war a defee day firi leneen te bu firee leneen dèjà wax nga leneen la waa si borom jéggal la waaye dina wax jëriñ ma bu rëy te loolu ci alquran la gën a garaale moo tax ñuy insisté loolu moo tax ñu tëral ilmu tajwid moo tax ñuy soxla ay waxaale nga ci wàllu jàngin moo tax ñu soxla ngay rafetal sa baat ci jàng bi ndax lan balaa ngaa waxal yàlla lu mbokk moo tax ñu naan la wa izaa qara'ta al-Qur'aan fasta'iz billahi mina shaytaani rajiim booy jàngal Alxuraan sax musul ci seytaan ndax lan dañuy bañ balaa seytaan di la gaar di la wax looloo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala waxu ko sa gam arabe tey boo waroon wax macha allah nga ne macha allah dangaa war doon wax insha allah nga ne insha allah su neexee yàlla nga bëggoon wax waaye lan nga mujjee wax su naqaree yàlla dinaa def nangam suba bu naqaree yàlla lan moo la ko yóbbee dangaa ñàkk jàng bu baax moo tax yéen a ngi doon insisté ci ñuy jàngal Alxuraan ci jàngin wax ne jàngin bu mucc ayib la moo tax dafa amoon ay IQRA ci jamono yonent bi nga xam ne ñoom ñooy jàngkat yi ndax lan ñoom ñoo gënoon jëkk Alxuraan ñoo gënoon am fasaaxa ak balaaga ci wàllu jàngin bi te yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ni maa azina allahu li shay'in maa azina li nabi an yataramma bil Qur'an qaala Sufyaan tafsiruhu yastaani bihi yonent bi yàlla doon ne insisté ci di ko digal muy jàngal Alxuraan ci jàngin wu neex ci jàngin woo xam ne day méngóog ni ko suñu borom subhanahu wa taala doon wàccee saxaaba yi doon nañu wute ci jàngin comme riwaaye ñu bëree nga xam ne riwaaye yëpp ci laam yonent bi la jóge buñ ñëwee kii jàngee nii kii jàngee ne buñ ñëwee ci kanam yonent bi ne leen nii ngeen ko jàngee noonu la suñu borom digal na nga jàng Alxuraan ci juróom-ñaari xaraf yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom kon nag comme que Alxuraan am na juróom-ñaari jàngin fexeel ba boo yàqoon sax li ngay maanaam njàng mi boo ko yàqoon sax fexeel ba bu mu génn juróom-ñaari yooyu waaye si njawam da ngay gis koo xam ne day jàng loo xam ne waliyaasu billah kenn du xam arab la kenn du xam ajam la kenn du xam lan la te loolu baaxul nañu rafetal suñuy baat ci njàng mi nañu sàmmanteeg maxaarijal xuruuf yi balaa ñoo wax loo yàlla suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ne waxu ko te it jàng bi mu doon loo xam ne pas-pas bu sell da koy lal mu doon loo xam ne dañ koy yëg yéen bi fu mu mësaan a dégg Alxuraan doon na wax ni sax yàlla na yàlla yërëm diw ñu ne ko lan moo tax benn saxaaba bu doon jàng Alxuraan mu ne yàlla na ko yàlla yërëm ñu ne lan moo tax mu ne fàttali na ma aaya woo xam ne dégg naa see teew kon moom daawutoon jàng Alxuraan pour jàng nii rek léegi nag dem nañ ba ñoo xam ne sax ndeysaan Alxuraan benn genre uteekaay xaalis nañ ko def te waliyaasu billah ba ci suñu jamono xoolal TikTok yi ni ñu koy defee jël Alxuraan boo xam ne jàngoo ko yëgoo ci dara danga koy def benn 5 secondes nga pare sànni fee nekkat ci say caaxaan loolu du Alxuraan buñ soxla Alxuraan buñ soxla mooy boo xam ne danga koy jàng di ko yëg muy am lu mu def ci sa xol mu am lu muy soppi ci yow di am lu muy defar ci yow loolu mooy Alxuraan moo nga xam ne moom lañ soxla ñuy jàngee ko noonu yéen ci waxoon Abdullah ibn Mas'ud jàngal ñu Alxuraan Abdullah ibn Mas'ud ne ko naka laay jàngee Alxuraan ci sa kanam te yow nga xam ne si yow lañu wàcce woon Alxuraan mu ne ko dama kaa bëgg a dégg seen beneen naan ñu bokk ak sama bas Abdullah ibn Mas'ud ba muy jàng Alxuraan ba mu jàngee ba àgg ci fa kayfa izaa ji'naa min kulli ummatin bi shahidin wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa indi daf koy ne xasbu commencé di jooy Abdullah ibn Mas'ud ne ba ma siggee xoolee bi damaa fekk xar kanam yëpp tooy dënnam tooy kaalaam bi tooy képp ak ay rongoñ lan moo tax dafa àgg ci aaya wax ne dafa jooyloo yonent bi yàlla mu ngi naan bu ëllëgee bu ñu indee xeet bu nekk ñu indi ñi nga xam ne ñooy seede indi seen yonent indi ña nga xam ne ñoo ko gëmoon ak ñoo ko weddi woon yonent bi xalaat ni ñii nga xam ne ñoo ko war bu ëllëgee yàlla dina leen gaaral ci kanamam moo tax bu yomal xiyaama dina am ñoo xam ne yonent bi nee na sama xeet la ñuy bokk su ma demee di wax ak ñoom suñu borom ma gis leen nit jiiteel leen dinañ yóbbu safara maanaam suñu borom ñii de sama xeet la ñu bokk yàlla ne ko waaye xamoon naka lañ nekkee woon sa ginnaaw sos nañ sa ginnaaw ay mbir yoo xam ne bàyyi woo ko fi woon soppi nañ sa sunna soppi nañ wax yàlla di ko firee neneen moo tax nañ mooy fii yëpp dal na kon daal ci tënk Alxuraan suñu buggee suñu dund ñoom nañuy jël suñu dund jeexal ko ci Alxuraan nañ jël Alxuraan def ko suñu masdar bu gën a rëy ci suñuy masaadir jullit bi loolu moo ko war ñun ñëpp suñuy wàllu ibaadaat suñuy wàllu muamalaat lépp nañ ko suuxal ci biir Alxuraanul Karim loolu mooy tax suñuy dund yoon fekk defuñu loolu ci fitna la ñuy dëkk fekk jëluñu Alxuraan jiital ko ci fitna la ñuy dëkk te loolu feeñ na
gis nga suñu constitution yeeg suñu dustour yi nga xam ne moom la ñuy tërale suñu assemblée yi chaque jour président bu ñëw toog la ko ci arrangé mu fonk la ko ci arrangé mu bàyyi la ko arrangé te arrangé lu ñëm jiite sax mu ñëw dugal ko ci waaye bu doon alquran lañ tëral suñu maam yi nañ doon àttewoo ba léegi noonu la ñuy àttewoo bal day gën a leer di gën a leer waaye nag amul dara loo xam ne dañ soppeel alquran bi nga xam ne moom la yéen ci doon jàng ca Medine ci jàkkam bi nga xam ne dër sax amu ko woon suuf la woon alquran boobu la ñuy jàng ba fii te moom la suñuy sët insha allahu taala di jàng dinañu dund ba dee bàyyi ko fi comme suñuy maamaati maam ñu dundee woon ba dee bàyyi ko fi te xaraf du ci soppeel bal dem nañ ba alquran léegi tasaaroon mu ngi ci dënn xale yi mu ngi ci dënn mag yi mu ngi ci dënn góor yi mu ngi ci dënn jigéen ñi loolu ban téere moo ko am alquranul karim faqat yeneen téere yi nga xam ne suñu borom moo ko wàcce woon te am ñu garanti di alquran am sax am na lañ ca sotti moo xam téere yahudi la moo xam téere nasaraan yi lépp am na ay njumte yi ci dugal waaye alquranul karim ni ko fi yeneen ci bàyyi woon ba léegi amul dara lu soppee loolu nag day gën a confirmé wax suñu borom subhanahu wa taala kon kay loolu mooy dustuur bu gën ci dustuur yi moo tax ñi nga xam ne fexe nañ ba labal ci seen dund ñoom ñu ngi ci jàmm ak salaam ñi nga xam ne nag labaluñ ci seen dund ñu ngi ci fitna kon hada wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salaamu ala muhammadin mustafa wa ala